jaar si tànk yi wan ko. je la trompe tànk yooyu muy wax. tànk yi bis boo ñëwee ma dëpp la. ba bis ba. man ñëw naa signature indi bekke. dama lay imposer jàpp la duma la daan la man maa la ko wax. gis nga bi may bëree 2000 boo seetloo bekkaay yow gars yi woo na la ne guy gi li tax muy kii handicapé yi naan muy indi bekke bi signature boobu bi may làkkee anglais yi. dama ñëw di bëre Ama Baldé signature contrat am na ma doxee ñu ni gudd la fay la ma indi bekke. mais gis nga la ci xew man noonu laay dundee dinaa indi beeke nag na nga fexe ba na nga dugg ci tànk yi. waaw déggoo ma de yow booy bu tàng bi la. tàng cër day lakkee. yow bi nga tollee fii ñun bi ñu tollee fii nga toll. dañoo gérer. dama lay duma daan la. muñ dëxuñu dañoo gérer. dama lay duma daan la incha allah dama lay duma daan la. la fa waroon nekk nekkatu fa. dama lay duma daan la. yaa turoo de mbir dem na déggoo ma de loolu nekkatu fi déggoo ma waaw déggoo li ma wax mag bu téye boppam moo gën xale buy parang di mel ni dañ koy liggéey matin midi soir déggoo ma de man bi may toll fii ay diriyanke dañ may wër du ma tëju ci appartement damay lànk réservé damay réservé man bi ñu ma déversé mais bi ma takkee bii bi boobu lañ ma déversé. le 30 laa la déggoo ma de. déggoo bi ñu ma déversé bi ma takkee bii bi lañ ma déversé man damaa téyewoon son bopp damaa réservé. le 30 sport mooy feeñ entraînement bu. xam nga bégaay kii ñu ngi may wax loo te bi may wax sànq nuyoo bi àggaliguma ko. waaw nuyoo ma sax waaw defal ndànk. lii nag moo nu neex. nuyoo bi dafa gudd. li may làmb ji mooy làmb ji yomb. voilà fii xam nga fii. xam nga fii. corroboré yi ay nit lañ. y a beaucoup de parler il faut réfléchir. corroboré yi ay nit lañ. yaa ngi dégg benn mbër bu juumee ci communication mbër yëpp ñoo juum ci communication benn dama ne déglu ma man. dama lay duma daan la. inshallah waa da ngay déglu ma wax ba pare. da ngay déglu signature ñaari bet fii mënoo fexe bañ bëree. fii amul lu fi yomb. kay songu ma kon. am day gën a yomb. ñoo songu ma. instant plaqué nga mën a songee da ngay tëdd. damay nelaw. waaw moo tax man ñoo songu ma. comme doo déglu kay. rata mel ni mété doo déglu. loolu dal. day wax nii ni mel ni mété. non man du ma wootanteeg yow loolu. li yaa ko woote nga nag woote du yaa ko woote. yomb fan nga déggee ma la damay communiquer yow ratatata. waaw loolu kenn weddu ko loolu macha allah dañ ciy kontaan. duel ba mu fees dañ ciy kontaan bu arbitre sifflé nga maam comme ni ñuy wax. Serigne Saliou ma def loolu cuune. maa ngi ñëwaat ci combat bi parce que dafa élément yu ñu war a lancer. non doo may tuuti bala. mais guy gi dina ñëwaat ñun ñaar dañ doon wax. yéen a kat. dañ doon wax ñu dog ñu. sponsor bi dañ koy sant gërëm ko. parce que tey moo Cobra tey defe naa ni tey lamb ji waxuñu la ni mu jàppale lamb ji mais ni mu jàppalee mbëri rek kon defe naa bu ñu toogee sol blouson ñun dañ ciy wax parce que da ngay ñëw ànd ak moom nga pare mu set si la may la xaalis jàppale ci biir kon Asman Ndoukoumane sunu père ñu ngi lay sant di la gërëm di naan yàlla nga gën a yokk sa loxo xam ni lamb gis na ci ñun gis nañ suñu bopp ñun waaw gis nañ suñu bopp Cobra ak original di nuyu Aziz Ndiaye bu baax di nuyu Baye Ndiaye di nuyu waa Arbourakh Events Aziz Ndiaye mi ngi nee toog Aziz Ndiaye mi ngi nee toog sama soxla mosu koo xam te ba àdduna si ñaar fan du ko xam mais néew na koo xam ni wax nga ko soxla te faju ko néew na koo xam ni yow ngay mbër mu tëgg la nga toog ak moom waxtaan ak moom ngay dem joxu la xaalis même du la tëggul. merci. di ko nuyu di nuyu Masata di nuyu Ndiak di nuyu famille Aziz Ala Ndiaye bi yëpp. ayca Mamadou. parce que man moom nekkuma fi di benn ñëwaat léegi ci Gris Bordeaux. Ama Baldé le temps Tafa Gueye le tigre de Fass.